SD 2000 TV, la chaîne qui valorise. Acteurs et pays, nous sommes contents parce que nous sommes ministre de l'Union européenne de 12 000 miles. Donc, je suis un collègue. Je suis un parce que je suis un cadre. Bi ciow amé dama né ñi ciow japp na ni ñoy yakal ñi ñu bëgg yobbu ci xex bi parce que ñom ñoy nap ci 6 ak 7 miles ba par yor ay bateau yu mag comme bateau yu ñuy xex kon nak ma japp ni sayu mool ba yakulé war seen loxo gennu ci ma taga ci ni bima fi top ñom la ñëk recevoir. Té li gënon réy ci liñ ma doon ñaan dañu né dama say service dañ ñoo bëgg yobbu 12000 miles buñ ko défé suñu ligéy yaqku ma tek ci né bu dé loolu mo mengo ak yoon danañ ko def fokk na ni wax ji leer xamna nak nit ñi ku ci né la nga bëgg mom ngay té té wax na samay service. Fekkew mo bi ngeen di nas pour yobbu nit ñi 12000 miles mais xolal leen mako bu dé yoon duñu ci dab ñu def ko parce que tay bu ma jëlé ñi ngeen gis télé yi ñu ci bëré sen licence yépp 6 ak 7 miles way tay bu ma xolaté affaire bi pour ñu ki dañuy jafanu ci dara dañ la na ñom ay crevetier lañu yéna ma gëna xam geej ñom ay crevetier lañu. Kon bo ñu yobé fi nga wax moy da nga décider tejj suñu entreprise ciow lu bari yépp ñu bari dañ japp ni dama jog tejj entreprise ma japp ni budé lool moy sama taxaway man kon man comprendreuma lima président de la république denk président de la république lima denk moy sukkali secteur bi protéger secteur bi protéger ressources bi etc mais pas di ray ay acteurs. Kon lolou taxuma djok xex acteur taxuma djok jappale acteur moma taxa djok parce que lolou moy don euleug bilan bu meuna tek ci table ni ah president kat la nga denkon jeulena ko 1 yobou ko 2 bu meunul def luko gëna rafet fokk na ni fofu pour mu leer té laj na DPM ñu xolal mo lolou taxi parce que taxi bari yo xamné yenn say ministre ni man ñoko jël xeyna bañ koy jël jamono lajoon nako mais tay bu ko jamono lajul te mu yak bi ëpp lamuy defaat nañ ko sétat lool moy sama taxaw ci walu wo mais vraiment xeyna ñom ay industriel la yeen ngeen di pêche artisanale awmo benn intention yak ñooñu parce que ñooñ tay luñu am ginaaw yalla état mo tax ñu am ko état mo len exonéré mo len jox ay conditions mo len accompagner bañu toll fuñu toll kon état warul ñew pour ego personnel ma ñew tay nan loolu dama koy wax loolu ma sum doon sama xalaat man mbir yi dafa ma bet nak dafa dal sama kaw xeyna ci ñël ben bay di koy lebo bi mo jël le dessus parce que dama réactif tout de suite xeyna ñom tamuñu loolu comme ni ngi ko waxé tamuñu attaquer ay nit ñu républicain diplomate xeyna loolu man warna ko jang way tologuma fofu kon dal ci wacc walu damay dal sen xel ni 12000 yoy japp nañ ni lu wara préserver té lool aussi na ci gëna waxtaan ak ñi nga xamné bo balé ñuy gestu di ci ku mel na honorable ciou nak ñeneen ñu xamné ñu ngi ci gestu di dem ci ay ndaje di truc pour lo xamné dal day préserver la ressource bu ngeen xolé suñu lettre de politique sectorielle dañuy wax réhabiliter la rente halieutique loolu sas bu am solo la bo xamne daf ñu lool moy su mo wara doon suñu liggey donc lepp li nga wara xamne frein la il faut ak ñu tok même ak ñi nga xamne tay japp nañ ni xeyna dañ dama leen di xex te yalla xamna ni ñom ñoy def li ñu def tay buñu xeye dem tribunal yobbu sama directeur de cabinet kay yow ya ma yobbu tribunal waye man yobbu mu la fi waye lool bu amé nak néna sama directeur cabinet néna ko nga wax sa avocat bu ma naré cité man du question ministre ma ñew témoin amul waxi ministre amul leneen li leneen la benen bir la parce que ñun defu ñu dara lo xamne vraiment pour yakal won
man dama yew bala may ak ministère journal bu mu lire ñu né Alioune Ndoye joxna 56 licences ay chinois ba lool ma japon ni loolu yak nit la parce que lool buñ ko deugalon moy que man fi waru mu fi top waru mu fi won def ñaari heure parce que Sénégal amul convention ak Chine légui nak yeen ni ngeen di liggéey tay da ngeen fi tek ko partenaire bo xamné man xawmako kenen amna xeyna port partenaire chinois la wala turc la wala lenen la lolou man xawmako mais loi daf ma né waruma jox licence société bo xamné du société de droit sénégalais wala société bo xamné ay sénégalais ñoo ci upp part man lolou lay seytu bo né société tartampion di laj licence damay xol yow ban société kuko mom après lay xol peut-être ce infrastructure bi ngay utiliser té lolit bala nga utiliser lolou loi dafa né dang koy nationaliser mu am yone bu mu wara jaar yoy yeb nek ay lo xam dama ko fi fek man inventé wu mako moy yone Sénégal mo tonk ci ñun ñep kon lolou bu amé japp na né ay nit ay acteur bu ñu nawlanté bu ma len recevoiré ci bureau ngén wax ma lan moy sen yitté lan ngén ragal ak lan moy sen espoir da ngén may nat ci gannaaw lolou ci taxaway bi ma am ci li ngén ma wax mais du ci ay dama fogg ni dama am et cetera lolou baxul kon mbokki xamna ni ma ngi déraper ci lolou mais wax ni ci 12000 miles yoyu sama kaddu lolou la dafa lèr pourquoi parce que boudé dem na ba xol ni loi mayu moy pour ñen ñi ma def ko dana jafé parce que ça voudra dire que damay tej entreprise mais itam il faut ma xol lutax ñoñu mëna yor capacité yoyu mëna nek fofu motax mané samay service itam lutax ñooñu bo né crevettier nga ay crevette nga wara nap waro né damay nap 20% crevette 80% jeun parce que bu boba doto crevettier parce que activité principale est devenue accessoire du deug donc yoy dama la dal sen xel ngén né camion frigo yi nak tier président tierno président yibi ñay camion nak il faut ngén yeen il faut ngén jël ko mu dox hmm bu séré cher na yenen yi ñew nañu fexé mu gëna moins cher wa mais yene ko négocier hein yene ko négocier yene ko togg ba mu ñor mu dess lek ngeen né nono dafa tank hmm xamna ni kiko don togg mom da ku fiir la bugul wujje motax mu tang waaw mais nak yene ko togg ba paré sinon man dama len di méré mbeng aha kay parce que xam ngeen lumay ñaan yalla ki nga xamne ginaaw yalla dama wolu gënuma ci sénégalais gënuma fay jang gënuma fay judd lu deug denk mo lu melni lo xamne man xébumako bu ko kenen xébé man xébumako parce que xamna ni économie yu bëré lek liñ nane économie bleue moko mëna yoré relance biñu wax sénégal ci secteur bi la né buñ ko liggéey nekul fenen lolou kon lolou xébumako kon nak koku bëgg na fuma dajé ak mom diko wax dara ci secteur bi rek mu don téré da mu ñëwé ba indi ko feulé jam ñaaju jox ko ciabi camion yi ñu camion yi taxaw bëgg na camion yi liggéey té liñ wax ni ay wër yi wër la ci gannaaw parce sino day mel la ñun dañoo théâtre ci kanamu président de la république fofu lay wax waxi maire bi kon wa bu dér wañé dér nga jëm dama leen di ñaan dal ñi nga xamné dañoo bindu woon ba signé ba ñu défar camion parce bi ngeen di signé défaruñ camion ba camion yi paré ba ñu terre ah lu mu metti ñoko sombi nañ jël camion yi xamul tax pour permettre yeneen mëna ñëw parce sino ki financé fimné ni day voilà xel mi nek dotul dal parce que quand même 55 camions du 5 camions koku dama bëgg yow nga finaliser lool ak ñi ci nekkon yow it nga def yeneen yi 50 wala 100 non lañu régler problème camion yi parce que lool moy régler sen liggéey du deug benen bi financement bi soxna ci financement bi itam xawmu bon financement nga bu dé bu force covid biñ ma doon laaj sax wa bobit général djibi jay ñaata acteur pêche ñoo nek sénégal 800000 non wa man bi moy xolé kee di bima ñëwé dañ ma né 600000
waye 600 000 fokk na ni ay 82 kon xam nga ni 600 000 dal budé ni ñuy def ay stat ak yoy moy échelle basse bi 1 milliard boko diviser par 600 000 moy 1333 francs 1333 kon milliard bi mu ñëwé bu ñu né esprit don la dañ koy mayé amul kenn ci 600 000 ku ci amul droit ñepp ci am deet acteur bu né amna ci wal parce que dañ koy mayé ñu né li boko sédélé nit ki woko muy acteur nga né ko dama lay jox ñaar témèr bo déwul dank di ngén fa xex parce que ñaar témèr du fay pass ga mu jël pour ñëw am deet bo néw ni dang koy yoni sax faré ngi faré jaruko kon ñu né nañu xol nañ koy togaté togat bo mo waral ñu bonifier ko ba def ko 2 milliards ba légui réglé wuñ problème mais 2 milliards ñu né nañu fexé muy fond bo xamné du covid bi rek tax mu né na fi dess ñu outil nak nan lañu fexé bay renforcer fond bu diko renforcer ba yalla may ñu ëlëk fond bo xamné dana takku bo xamné dana gérer seen problème de fonctionnement pas d'investissement mais fonctionnement les besoins à fond de roulement et autres donc ñu bonifier ko mu nek 2 milliards manam dañ ko doubler ba paré né légui acteur yi soxla dañ koy level waye 3% pour que ñuy mëna dello bo fajé sa soxla dello sa morom jël dello etc yeen xam ngeen ni ci sen secteur 3% ah quasiment ak may ñoyam parce que bo légué 1 million 3% muy ñaata hein 3% 30 000 manam buma la levelé ci at 1 million donc bo ma koy rembourser 30 000 nga ci tek ñu japp ni lool war na leen la mëna dimbali mais acteur yi nak ndagam ñom don lañ bëgg fi ma wax ak yow ni 336 millions rek la nit ñi jëlugo ñu jëlugo waaw lutax parce que lool bi mu amé dañu né secteur yépp ci bok mais artisanal pêcheur bi mareyeur bi micro mareyeur bi femme transformatrice bi écailleuse bi ñoñu la cible ñu né légui def suñu terme de référence ma def conférence ak gouverneur yi ni Sénégal yépp ness ak samay DC def aussi conférence ak chef de service yi nek ci biir Sénégal ñu ne len critère yaangi ni ñun ñu ngi len di yonni suñu listing yépp yi ñu yor quai de pêche bu ne GIE interprofessionnel bu ne CLPA bu ne ñepp ñu jox len ba ci numéro téléphone ne len waye nak na fexal len ñi ci bokul ngeen ne len ci len bok pour que ñepp mu ubé ko ngeen expliquer len mbiri ñu def seeni demande de financement bi sank DCM koy expliquer requête la rek manam ben feuille la boy remplir mais du comme demande de financement classique nga xam da ngay def un dossier ñu xol ndax dossier bi dafa bankable ak et cetera non lool mo fi ne tay mais amna ño xamne dañu dem ba ci pa ndawli DR pas DR CMS ñew leen signé mbiri ñu ne ade ñun dañu fogon ni don la budé prêt la duñ jël waaw lool amnañ ci ñu bëré amna ñu bari ñu xam dañu ju lajoon ay montant yu takku ay 200 millions yu parce que dañ ci duggal investissement parce que investissement ñun liñ doon def budé subventionné moteur ñu ngi koy def ba légui gannaaw suba lay lancer wat bu renne bi parce que fexé nañ ba ñi nga xam déposé won na ñëpp ci département yi ñu finaliser lool pour que vraiment ñu commencer leen jox sen donc sama genn bi gannaaw suba SD 2000 TV, la chaîne qui valorise le média.